waaw man ngi maa ngi nii ci côté buntu kër gi man bàyyil buntu kër gi nag nga dem ci ndaali fi ndaali nekk nii fi ndaali nekk waaw kay ndaali nag moom. léegi bàyyi ndaal boo bàyyi ndaal da ngay arrière waaw miiri ginnaaw bi fi mu fi muy ma alors déglu ma ma ne boo demee ba ci buntu kër gi da ngay bàyyi buntu kër gi def nii ci ndaal ci ndaal. xoolal déglu ma ne demal ci côté buntu kër gi boo yeggee ci buntu kër gi da ngay bàyyi buntu kër gi nga arrière bu baax nii bu baax a baax boo arrière rek côté bii ndaal yi di féete nii allo ma ne allo déedéet du réseau déglu xoolal xëppil sa bët yi nga xool ma xëppil sa bët yi nga xool ma du réseau déglu ma xoolal man maay wax ak wuy ma ci xel ma seet la laa waxee déglu buntu kër arrière bu baax nga dem nii ci kër ndaal bàyyi la ko ndaal nga ñëwaat ba ci ko ci buntu kër gi fii néeg nga ni waaw mer ay xool tay côté droit nii buntu kër gauche nii nga arrière bu baax arrière fii si ginnaaw nii waaw fii néeg sàmm allo mu ne may sa woo ma appel vidéo woo ma appel vidéo non woo ma appel vidéo dafa guddi man taluma loolu woo ma appel vidéo waa ni yaay may waaw bàyyi la appel bi baax yow ni jaay yow kan ngay wax woo ma appel vidéo ci guddi gi mënuma dimbali nga ne ma ay appel vidéo ba ma de bu ma la bàyyee yàlla naa dee xool ma fii ci biir yi bët nijaay dama bëgg ñu dem tëdd guddi na lu la dugal ci man da génneewu la ci noonu xam na laa bëgg a yëgal nga ñëw ñu dem tëdd te dama ko mu wonam yow nijaay man maay wax ak yow nga may dang ngay mel ni kuy fecc sabar xam nga laa la bëgg a yëgal ñu dem tëdd man soxlawuma góor yi de yow laa soxla yow laay wër ba guddi dem tëdd yow ñu dem tëdd xam nga daal la ay bu coow lu bari xam nga lu mu bëgg man nga fase ma dama sonn sama baat mënu ko fase ma benn yoon mu jeex dégg nga. fase laa dégg de nañ dem tëdd nijaay bugguma wax ju bari ji te dëkkandoo ñu ngi ñuy déglu nañ dem tëddi. fase ma ci biir tëdd ma ba man sama baat bi mënu ko fase ma fasew ma la de nañ dem tëddi. waa nijaay nañ dem tëddi. du ma la déglu sa ginnaaw bi laa du ma la déglu. kilifa ko doy ni yow ngay jooy nañ dem tëddi. kii moom lan moo ko dal. soxlawuma jigéen de soxlawuma jigéen góor laa soxla muy yow moom nañ dem tëddi. man léegi nekkatuma góor. dama ci génnee de soobee yàlla. kaay ma wax xoolal li nga xam ne gisoo kii kanam gi mel ne doo daan si waxtaan yi. kan la noonu. kii li mu tàttale xool dënn bi. daa dox xoolal kii daa ma tàttale. yow rek yow rek. yow rek. xool na ma woowee. lii yëpp amul solo. dama laa bëgg nañ dem tëddi. kii dafa paan.
baax na yow tamit nañ dem tëddi. sama ngir yàlla. loolu moom mënul nekk fase. yow doo def nag balaa ngaa dem sa bopp yow lii lan la. boy doo dégg doo pousse bi loolu nga wax amul problème maa ngi dem tëddi maa ngi dem sàngoog sama doole comme que loolu nga wax amul benn problème fase naa la na neex. merci beaucoup. wax tàccu leen waay waay yow kii dafa maa sonal waay ay 1 2 3 ba 9 benn dama koy mën tey damay ay yow lay wax dama nga sol yére lii la yow dama nga sol yére ay dama nga sol yére ma photo yow la kan xam yow ma la de. man la sa jëkkër man la sa jëkkër dama nga sol yére man mu toll na yow ngay def nii dama nga sol yére yow la kan fii xam yow ma. Aïda dama nga sol yére sol ma yére damay jaayu léegi nag nag maa fase ku bëgg na ñëw ñu sëy sëy ku fi ñëw ku fi ñëw yàlla fële muy Aïda dama nga sol yére solu ma yére solo yére ku bëgg na ñëw tax léegi nag man waaw waxuma lool ku jantal bi ma doon woon ana wan ko wanaan ma ko dama ne ana wanaan ma yére man maa sibe boo solu yére man maa sibe boo solu yére man maa sibe sama yoon ñëwul dama solu yére solu ma yére daa commencé doo ko defat waa nijaay looy def nii ah waa kaay nijaay yow kilifa nga nag lii mooy lii ñaaw na waa nijaay looy def nii waa dinaa soo jëre xaaral nañ ko waxtaane déet nijaay waa dinaa sol yére waa kaay damay sol yére waa nañ dem waa dinaa sol yére déet nijaay nijaay amu def kilifa nga waa kaay dinaa sol yére waa kaay bàyyi na solo nijaay xale yaa ngi fi xale léegi dinaa sol yére xaaral dinaa sol yére. Ndeye Ndiaye Bande yaa. Ndiaye sol naa yére waaw sol naa waaw dara feeñatul waaw waaw kenn du ma gees.